asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na réew mi bokk na ci li gën a jafe mooy dégg ay wax. ñenn ñi danga naan ndax dañoo amulum xel, wala ñi ci des nga ne ndax dañoo bëggula dégg li ngay wax. waaye ku yàlla dimbali nga am ñoo xam ne ñi liñ lay wax teguñu ko ci seen bakkan, waxuñu la lu la neex, jubluñu laa wax lu la naqari, waxuñu pour di la réeral, waaye duñu wax itam pour di la dugal. su la yàlla dimbalee nga am ku mel noonu, waroon koo am comme conseiller, di ko fay salaire mu la koy wax, mu la koy defal gratuitement, war nga ko déglu. koo xam ni kii ragalu la, yaakaaru la, rusu la, ndax ñett yooyu ñooy tax nit ki di am fu muy yem ak yow ci conseil. ndax ki nga xam ni kii sax danga koy fay salaire, mën na am loo xam ne lii du la ko wax nim la ko war a waxee, bu fekkee ne dafa xaw a doyadi. ndax ma ngay seet lu mu lay wax lu la neex, yaakaar ne loolu moo koy gën a yàggal ci sa wet. ñun nag yàlla daf ñoo dimbali, fa lillahi alhamdu wa shukru. yàlla bindul ci kaw suuf si koo xam ni kii bu fekkoon ne seq nañ kook moom, xam luñ ko war a wax ak nu mu mën a def dañ ko ko wax. mu des nag ca lal nañ ko koy waxee kemtalaayu nu mbir ma demee. kon bu ñu taxawee di def ay vidéo di wax ci réew mi, wax ci diine ji, wax ci valeur yi, ki nga xam ni kii moom la wax ji jëm ci moom, ak ña nga xam ni ñoom ñoo ànd ak moom di njabootam wala di ay farandoom, war nañuy jëfandikoo seeni xel di seet ndax kii waxam ji yàq la ci jublu wala defar la ci jublu. lu am importance na ngi noonu nag. loolu nag yaa ngi koy jànge ci commentaire yi. li ma leen di wax man damay lire commentaire parce que baromètre la, nattukaay la ci man, ma xam lii ma wax ndax lu yenu maanaa la wala lu ko yenewul. donte nag dofuma, waaye danga am loo xam ne léeg-léeg nga yokkoo ko ci biir commentaire, léeg-léeg nga am loo xam danga ko jànge ci commentaire, xamee ko ci, am na ci loo xam ne lii dana la yee. kon loolu moo tax déglu commentaire yi dafa war, di ko lire dafa war, parce que yooyu ñooy mottali liggéey bi ñu seq ak yéen. mu am ci nag boo xam ne bii seetaan liir naa ko, mbokk ma wax na ci ay wax, ñaari baat yu am importance. nee na daanu dajul suuf. fekk muy wax ni am na loo xam ne lii nguur gu bees gi tàmbali na koo def. daanu dajul suuf nag li muy tekki mooy jëfa ngi am waaye mënta matandoo fépp. waaw, bu dajul suuf moom na daanu fa mu xam ne rek fa la war a daanu, looloy li am solo. na daanu fa mu war a daanu. dégg na itam mu wax ni dara xëyul sotti. dara xëyul sotti dëgg la, waaye nañ ci teg itam nag su ci naree neex su baxee xeeñ. wax na ay njëg yoo xam ne yii jot naa wàññi ko. man de yëguma, mën naa nekk nag, xam naa ne maa ngi informé wu kem te laay lu ma mën, waaye dafa am lu ëpp information ci man. mooy sama réalité quotidienne, li may dund man diggante daaw ak daawu jéeg ak ren. man maay jëlal sama bopp ay denrées pour kër gi. boutique ba maa fay demal sama bopp. lépp lu jëm ci kër gi maa koy jëndal sama bopp. kon su fekkee ne woyof na ci diggante bi, xam naa, bu woyoful xam naa. bu woyofee xam naa, bu woyoful xam naa.
réew mi fi nga xam ne foofu la tolloon fi ko nguur gu bees gi fekk ñoo ko wax ñoo ne ruine lañ ko fekk mooy màbb na googu ñun ñoo gën a xam ndax màbb na ndax diggante at yu mujj ñun ñi yori kër yor njaboot yor ay jege ñaale ay charge yu bare war suñu bopp yi te suñuy loxo jotul suñu ginnaaw ñoo gën a xam réew mi fi mu toll looloo taxoon ñuy ngal-ngali ci jamono yu Macky Sall ndax sonn rek. kon su fekkee ne am na lu wàññeeku ci njëg yi baax na waaye dama ni loolu taxuñoo jóg man taxumaa jóg wàññi juróomi dërëm ci téeméer wàññi juróomi dërëm ci 1000 francs loolu man taxumaa jóg de mu doon jar 1000 francs nga yóbbu ko 975 wala 950 loolu intéressé wu ma man loolu intéressé wu ma xam naa nag am nañu ma ci bokkalul gisi waaye man dama ne loolu taxul maa jóg man taxumoo di reyante de dund gi dafa cher loolu la ñuy wax nit ñi te gis nga loolu il faut que ñu jàkkaarloo les yeux dans les yeux di ko waxante wàññi ay juróomi fukk dërëm baax na mëneesul wax baaxul parce que lu mu gàtt-gàtt effort la te buñ ko xoolee ci subvention état ak yeneen waaye dama ne loolu man taxumaa jóg te ragal naa ne danaa ci bari moroom le Jean-Jacques Rousseau doon wax la question est dans ceux qui souffrent dans ceux qui ont froid et qui ont faim la question est là wax ji loolu la baadoole yéen ca suufa suuf nga xam ne amuñu ku leen yokkal salaire amuñu salaire ba ñu koy yokk amuñu prime amuñu leneen ak leneen ñooñu ñoo war a tax am réew di liggéey boo fa lay wax naan la misère est une maladie du corps social comme la lèpre est une maladie du corps humain la misère peut disparaître comme la lèpre a disparu détruire la misère oui cela est possible les législateurs et les gouvernants doivent y songer sans cesse car en pareille matière tant que le possible n'est pas fait le devoir n'est pas rempli loolu mooy suñu niveau de réflexion yoon ci mbir mi ñàkk mbirum yaram la feebar mbirum yaram la waaye ñàkk mbirum fi ngay dund la ni ñu mën a faje feebar ci doomu aadama noonu lañu fi mën a jëlee ñàkk wala boog ñu wàññi ko lool sama commerçant wax na ma ne ma effectivement am na prix yu wàcc waaye man yëgaguma ko soppeegul sama dund ndax loo xam ne lii suñ ko dajalee weer ak moroom ma xëy na buy bari du passé 10 000 wala 15 000 francs loolu lan la nekk ci koo xam ne ki yow famille bu ngand nga yor macha allah dégg naa ko it mu wax ne am na 20 ambulance yoo xam ni programme d'urgence pour la modernisation des axes et territoires frontaliers mooy programme la boo xam ne bii maanaam li gën di taxawaayam mooy fa frontière yi Sénégal ya yam foofee fa la ay taxawaayam gën a am solo programme boobu ñoo jël 20 ambulance ñaa ko gën a soxla dëgg la parce que ñoom ñoo gën a soreeti hôpital yu mag ya kon ñooñu jox leen ay ambulance jaadu na waaye ministre bi de ci gémmiñam moo wax ne besoin actuel fii ñu toll 1000 ambulance la 20 nag nga wax 20 sur 1000 loolu nag ministre bee ko wax ndax mi ngi woote sax naan entreprise yeeg yenn sociétés yi nañu taxaw ngir jàppale mais ana seen xaalis fu ngeen ko jële du yéen a ngi teg entreprise yi ay taxes ñuy fay ay taxes ba seeni tànk ne seeni oom ne groupe ci suuf entreprise yi di tëj ñenn ñi mënatuñoo fay seen emploi nga dem nga ne boole leen ci rek kaay leen ngeen jëndi ambulance wala ngeen defuñu ko duñ ko def loolu seen liggéey la c'est votre boulot à vous on vous a donné les moyens programme chaque année yan dëkk wala chaque période yan dëkk ngeen war a jox ay ambulance ya màgget yi ngeen changé ko ya amul woon ngeen jox leen loolu priorité absolue la ci yéen
te yaakaar naa ne nag war naa mën a nekk ndax ruine bi ñu doon wax génn nañ ci ruine bi li tax ma ne génn nañ ci nag du samay wax de président Diomaye moo accordé ay indemnité ay nit indemnité de logement su dee acte politique la moom baaxul ndax acte politique mën naa baax ci saa si nii nuru ko waaye à long terme mën na laa jural yow mi nga xam ne yaa jël acte bi loo xamul lu mu doon Ablaye Wade noonu la fi nekkee woon généraux yeeg magistrat yeeg ku ne ñoxor njaay mu jox lay prime yoo xam ne ëpp na salaire fonctionnaire normal ñaari yoon li may wax nag làmb tuuma ko lu ma xam la fii réew mi àgg Ablaye Wade bokk na ci ñi ko fa yóbbu ku ne mbilim laj ci mu jox la ay prime indemnité noonu la jàppoo woon dégg naa nag ñu wax ne elle vise les indemnités yi ñu bees yi ñu joxe à améliorer les conditions de vie et de travail des agents de l'État tout en garantissant une meilleure efficacité du service public loolu de moo war a doon taxawaayu salaire ak prime mooy gën a baaxal nekkinu liggéeykat bi yombal ko ba nga xam ne liggéey bi muy liggéey dana gën a am njëriñ nee ñu dañ ci réparer injustice mooy defe naa 10% la ñu wax am lim bu néew ci ñoo xam ne ñii ñoom amuñu woon indemnité yooyu ñu jox leen ko jaadu na man jàpp naa ne am réew warut a doxee ñee di am ñii duñu am waaye nag comme dañu ne nag réew mi dafa ne groupe sukk nag bu ñu xëyee suba nag ñuy génnee milliards di joxi ñenn di bàyyi ña ca des dañu naan quel est le plan quel est l'objectif ça c'est bien fait pour nous autres Sénégalais c'est bien fait pour nous ndax dafa mel na comportement yi ñuy comporté wu moo tax ñu yaakaar ne ñun sonnuñu aussi bien à l'étranger qu'à l'intérieur du pays ñii ñu jiite dañu jàpp ne ñun sonnuñu waaye waxatuma la ak bitim réew buñ ñu gisee ñu nekk ci tëgg ak fecc sabaru baatre xaalis ngénte takk karang lu ne lu laal ca laal suñu jë programme boo jógee beneen a ngi ci kanam te lépp alal la kon dañ naan ñii sonnuñu jàpp xaalis di baatre di fowe di sànni aywa ñi la jiite tam dañ naan ñii sonnuñu bu fekkee ne doo taxaw nga ne ñii nga xam ne ñoom nga jox sa alal taxaw leen ngeen expliquer ma lii ma leen jox li ngeen ciy def dañ naan ñii kat kon mbir mi intéressé wu leen nañ ci def lu ñu neex déedéet ça ne doit pas fonctionner comme ça Ousmane Sonko nag liñ ko ciy bën a settee moom mooy xëy na il n'a pas encore les coups de franche amagul xëy na sañ-sañ bi mu war a am xëy na pour def loolu mënees nag ko mayandi ba ñuy gis lii may wax yépp ci derub Diomaye mii laa ko teg parce que nag moom moo yore réew mi ci loxoom fu mu lu mu mën a jëf loolaay feeñ comme Ousmane Sonko nag moom xëy na jëlagul ay décision wala amagul sañ-sañu jël ko dañu koy may sursis ba tey rek waaye nag taxaw fii naan réew mi changé na ak réew mi soppiku na wala nangam loolu ay wax képp la du leneen ku ko wax it da ngay wax lu la neex rek waaye man moom yéegaguma réew mu soppiku wax dëgg yàlla maa ngi dund nag alhamdulilah rabbil alamin di dese yaakaar ndax man nag ajuma sama dara ci loolu wax dëgg yàlla maa ngi ñaan suñu borom di ko tàllal comme jullit bu ne di am yaakaar di xëyit di def la ma war a def ci wet ga ma ko war a defee sama kemt lay kàttan nekkuma ne yàcc ne yasar déedéet waaye nag dox na moom ku koy wax xanaa li ko waaja doon wax rek nguur moom ku ne neexul da nga cee bokkul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.